di réew ak ba pare baax ak ma baax daf may conseillé te bañ xamante yàggul loolu moo ma gën a métti billaahi rey bi daf maa métti moo taxoon ma ñëw fii xool naka la wànnante di mu jëg bët a gëtam parce que Aziz liñ ko def dafa ñaaw lii même buñ ko xamul woon sax dafa ñaaw suñu justice Sénégal dañ leen ñaan ñu def peine de la mort parce que ku rey dañ laa war a rey gis nga ñii dañ leen war a jël di leen rey ba ñu dee wala ñu exposé leen ci presse bi nii lii lañ war a def nii lañ war a def wóor na alxuraan karim li métti Nabou Leye moom muy mel na dëmm dama yàlla baal yàq na deru jigéen ñi barke alxuraan man suma sañoon nekk Ngoné Ngane yoon mu ngi def liggéeyam daanaka leeragul am nañ présomption d'innocence maanaam tant que yoon leeralu rek xamaguñu kan moo def tey est-ce que yow jàppoo ne soutien bi da ngeen ko war a organiser pour ñu gën a mën a xam mbir yi nu mu demee. mais ma wax la dara sëñ bi bisa man duñ ma fekk Kër Massar di ma jël de ndax dañ maa deful dara ba pare suspecté wuñ ma. yaa ngi may dégg Nabou Leye da daan fréquenté ci Aziz man ba may dem soirée tar ba mbay yu may dem yëpp Nabou Leye à côté lay taxaw di xaar Aziz Dabala barke alxuraani karim man gis ñoom ñaar man dama leen man du ma wax loo xamante ne du nekkul ci man déggoo ma de ay fen du ma ko wax koo foo gisee Aziz Dabala gis Nabou Leye noonu ngay defee di waaye yéen tamit ñun fan lañ jëm xarit man de man Awa damaa bàyyi xarit man dama ko bàyyi woon bu yàgg sax dama ko bàyyi parce que lii Aziz Dabala moom man xam naa ne instant ba muy gaañu li ko gën a rey jamate bi reyu ko de mais Nabou Leye bu mu mujjee gis looloo ko rey barke Seydina Mouhamed lii abus de confiance dëgg la. mais yéen ñi nekk si milieu bi coow bëri na seen milieu tey jii yan jàngat ngeen mën a tirer par rapport ak fee yi xew. non man nekkuma si benn milieu sëñ bi parce que man daf may am envie rek laay am. dem fecc ji ñëwaat tëdd sama ruq man fi ma dëkk sax dafa sori Kër Massar laa dëkk yaa ngi dégg te mère laa ñaari fii laa am kon xam ne ko nekk ma si ay milieu maa ngi sama ñaari doom laa am yaa ngi dégg kon nekk ma si benn milieu mais da ngay nekk instant boo xam da ngay bëgg soulager wu parce que stress bi dafa bari lii rek stress la man instant bi su may bee sama buntu sax barki yàlla gis su may sangu su ma seul moo nii damay gaaw chasse bi pour kii bi ndax damay ragal damay bañ ñu xoj ma loolu lay damay yaakaar dañ may xoj wóor na alxuraan dëkk bi wóoratul daal merci beaucoup juste Awa laa tudd Awa ok merci